ay jiima way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki nuyu di nuyu di leen ziara di leen baal wax baax di leen baal ñaan yàlla boo leen jéggal guddi fukkeel gi ak ñett ku ci julli ñeenti rakaa ginnaaw faatiha idaa jaa nasrullahi juróom yoon xul huwa allahu ahad itam juróom yoon. moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan. Touba ñu ngi jàpp 5h21 di doog 19h25 Diourbel ñu ngi jàpp 5h23 di doog 19h27 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h25 di doog 19h29 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h16 di doog 19h20 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h23 di doog 19h27 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h13 di doog 19h17 Louga ñu ngi jàpp 5h19 di doog 19h23 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h23 di doog 19h27 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h19 di doog 19h23. xool yu baax yi yépp a ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñeel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa al xaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko nga niil